naqar ak tiis bu rëy dal na ci sama askan ma lay masawu di la jaale say doom képp ku ci ñàkk ndey baay mag rak doom xarit wala dëkkandoo képp ku yeewoo ci askanu Sénégal ak foo mënti nekk siggil ndigaale la ci sunuy bët ci sunu dégg-dégg nii bakkan yi demee metti na lool waaye yàlla mi leen sàkk moom moo nam ni mu leen jëlee yàlla na leen yàlla yërëm ñun ñii fi des yàlla na leen yàlla jéggal ñu ñun itam li gën a tiis ci accident bi nag mooy lu ni mel du fi jóg dëgg la mawti xàmmewul guddi ak bëccëg te fépp fu ñu seen waxtu jotandoo daje du ñàkk mukk am lu fa xew ba yóbbandoo leen waaye nag yàlla bay sa tool li waral lu ni mel du fi gëj mooy sunu tali yi lëndëm na te baax moom dégguñu ko waaye nag duma fàtte li tubaab naan le facteur humain maanaam lépp lu jig njàkk doomu aadama yow mii nag yow yaay njàkk di nga gis ku tay la bakkenu ñi mu yàpp lépp ngir mën a dem dellu si ci lu gaaw ndax lan dërëm ndax chauffeur yi xam nañ ni dërëm ci kaw suuf la yem sama xel dem na ci allo taxi bi ma yóbbu Ndar ci fin d'année bi rey nañu lu mat juróom-ñetti yoon ci diggante Dakar ak Ndar yàlla rek a ci jàpp ba ñu àgg ci jàmm sama wax sax du ci bari nag waaye indiscipline ak bëggum dërëm yàgg naa yóbbu ay bakkan te nag malheureusement dina yàgg yóbbooti ay bakkan yàlla na yàlla delloo ci xel yi